salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax Serigne Salif Gueye la ñuy dem déglu ji li nga xam ne loolu la wax ci Cheikh Bara Ndiaye ak mère Amidia ak Maïmouna Bousso gars yi ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. Amidia c'est quelqu'un qui a fait la prison sauvagement j'ai dit. terroriste lañ ko waxoon. waaw moom la sauvagement seulement à cause de son engagement politique kooku tey bu ñu ko defee sur la liste pour man c'est-à-dire lu yoon la du récompense de mais yoon la genre Amidia yi ñoom dem assemblée nationale. parce que dañu nekk ay nit ñu dogg man ami lu ma jot ko wax ak moom lu ak néew xam naa ban genre nit la. Maïmouna Bousso ñëpp xam nañ son degré d'engagement politique. fii les gens nit ñi toog nañ ndeysaan Maïmouna nommé et cetera Maïmouna terewul Maïmouna amul loo xam ne tax na mu fléchir dans sa constance politique. mu toog këram jàpp dignité am. non det ba pare boole ci sax toujours di fësal son engagement politique parce que moom li mu gëm dara mënu ko ci dindi. et je suis sûr et certain qu'elle sera une excellente députée parce que waxuma ay teesante nii de mais moom si wàllu boppam. elle a des idées ah. non daf voilà loolu mooy wax bi xam na li muy wax ku mu jàkkaarloolu débat nga daw. Cheikh Bara Ndiaye moom je crois que vraiment sa pertinence intellectuelle moom foog da nga koy laaj sites yi nga xamante ne ñoo koy xëccoo chaque jour parce que su fekkoon ne du quelqu'un qui n'avait pas d'idée je crois que Cheikh Bara il ne serait pas que gars yi duñ ko xëccoo à droite et à gauche parce que xam nañ vraiment la valeur intellectuelle de Cheikh Bara Ndiaye et c'est des gens comme ça man j'aurais aimé voir quelqu'un comme Sandiogou à l'Assemblée nationale. ah bon oui mais nag yow xanaa doo déglu Sandiogou si bu baax moo ko Assane mais Sandiogou Assane maa ngi lay nuyu Assane Mesere waaw Assane moom bu ko kenn dugal Assane parce que daf may sànni ay xeer voilà mais Sohibou ak l'autre là Sohibou ak Sandiogou moom waroon nañ leen yóbbu Assemblée nationale donc pour dire tout simplement que mais cocktail bi kon c'est bien fait ah oui te xam nga lu ci neex mooy coalition yëpp ñu ngi toj chaque jour nga dégg ñu ne ku nga dégg ku ñu investir ba pare mu ne bàyyi naa man dégg naa ñoo xam te tey ak ñoo xam investir ñu gedd waaw mais man dégguma ko fii non bi ci gën a grave sax mooy prends par exemple le cas de Abdoulaye Dièye moom moo jiite woon liste départementale bu Amadou Ba à Thiès bàyyi na nee na du trahir Macky bàyyi na te pourtant moo yor bu jëlee liste départementale bi donc pour dire tout simplement que coalition yu bëri ñu ngi toj regarde ce qui se passe au PDS moom c'est complètement fracturé RPR xam nga nu mu tuddati PRP bu Déthié moom presque nit desatu fa Taxawu Dakar je n'en parle même pas lan moo des ci coalition yi bon maintenant am na ci mouvement yoo xam moom ce n'est que l'ombre d'eux-mêmes donc ñooñu moom du ma leen sax tudd. Bara Dolly moom nee na moom dañoo war a sanctionner régime bi ca Touba. waaw mais Bara Dolly moom ça se comprend parce que Bara Dolly il a voulu être sur les listes de Pastef waa Pastef yi tëj buntu bi mu dem ci Amadou Ba te moom fañ ko placé du jàll. il est 9e sur la liste mais xam na ne sur la liste proportionnelle ñoom du ñoom 9 députés ça moom c'est clair. mais moom bërki démb. waaw doon wax ne moom Ousmane Sonko la ànd. waaw non moom laa la wax non en fait Bara moom il faut le comprendre. finalement comprendre. non c'est-à-dire non xool ba la waxee ne jibi lii bleu na bu subaa mu ne la non dafa weex nga ñëwaat suba gi mu ne la non dafa bleuwaat donc moom il analyse en fonction de ses postures politiques tout simplement. loolu moom ça peut se comprendre ku ko xam c'est-à-dire doo ci sonn. loolu de baaxul. la seule liste tey boo déggul coow. ou bien ay cascade de démission c'est le Pastef xam na ma war a loolu. mooy la lu ko tax. parce que on a donné la parole à la base. on a dit démocratiquement faites vos propositions dans les bases su ngeen dégguwul seen biir maintenant vous laissez au parti le soin de trancher et c'est ce modèle-là qui a été fait soo demee Pastef pratiquement déggoo fa benn wax da ngay gis sax koo xam ne mu boo na ne kii bëggoon na ko investir. mu ne je n'ai pas été investi mais il faut soutenir le projet gis nga maturité politique boobu am ci waa Pastef c'est-à-dire lu jar jàngalaat la. parce que en fait nit ñi li nga xam ne moo doon xew ci yeneen parti te mu ngi fekkoon ne di xew ba léegi investir ñu ma mer naa génn naa j'appelle au vote sanction. déedéet mais discipline de parti de femmes te c'est ça que l'on remarque aujourd'hui chez les patriotes. waaw donc. ñoom gis nga législative yi ñuy wax ni chaque fois damay déggee di ñoon waaw coalition yi et cetera mais les gens doivent se rendre compte ci li ma wax nii rek léegi nii que ne coalition yi
trou yi moo fi nekk. tur moo fi nekk. Une coalition boo xam ne tu ne peux être présente que sur 16 départements sur les 54 kooku ji bi mënul tiital kenn. La coalition même du pouvoir nga xam ne ñoom ils ne sont présents que sur 36 départements ñooñu mënuñu tiital kenn. peut-être ki leen mën a kiyal mooy ki nga xam ne moom jéem na ba am 48 te kooku fi ñu toll nii démission yaa ngi koy bëgg a daj. Alors donc vraiment il faut que nit ñi que les gens cessent quoi franchement de nous tympaniser quoi. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi di partager sama gars yi na may duggee nag jéggalu bu baax a baax laay def ndax barki démb dama dugaloon benn vidéo Bougane Gueye Dany di ko var quoi mais patriote yi dal sama kaw non gars yi maa ngi soog a xam ne ñun moomatuñ suñu bopp quoi moom amul fii benn patriote boo xam ne yaa moom sa bopp lu la neex def lu la neex wax non démb laa koy soog a xam gars yi bi ñu nee focus Maimouna Bousso bi mu nee focus leen ngeen bàyyi ay waxu caaxaan yi opposants yi di wax nii man ma dëgër bopp quoi naan damay dugal vidéo Bougane Gueye Dany mais gars yi wax nañ ma si lu nekk mais sama gars yi focus rek maa leen ci waxoon naa ko sax bindoon naa ko ci benn post mais maa leen ciy jégalu bu baax a baax yéen patriotes yi yëpp maa leen di baalu àq di jégalu di leen wax nag ne ñoo far quoi ñoo bokk liggéey bi affaire yooyu noonu ñun ñëpp ay patriotes nañ xam ne ñun moomatuñ suñu bopp ci ginnaaw ay nit lañ topp lu ñuy digal ñu def lu ñu bàyyiloo ñu bàyyi ko quoi kon sama gars li ci des mooy nañ focus quoi bàyyi affaire opposants yi ba le 17 passé comme ni ko gars yi waxee rek waaw ginnaaw loolu noonu dañuy ñëw ci li nga xam ne Serigne Saliou Gueye wax na ko Serigne Saliou Gueye dafa am lu mu wax lu am solo ci maire Amy Dia ak Maimouna Bousso ak Cheikh Bara Ndiaye ñoom ñett ñëpp ay député yu am solo lañ yoo xam ne war nañ dem assemblée nationale incha allah bu le 17 passé yal na Pastef am majorité boo xam ne kenn du laam-laamee ne ñii am nañ majorité wala amuñu majorité sama gars bu ñu bëggee dëkk bi jaar yoon rek bu ñu bëggee ñi nga xam ne ñoo luubal xaalisu askan bi ñu lijjanti ko bu ñu bëggee dëkk bi neex lépp loo xam ne Pastef bëgg nañ ko liggéey lépp loo xam ne gouvernement bëgg nañ ko liggéey ñu liggéey ko nañ jox waa Pastef majorité quoi. damay ñëw wax ci maire Amy Dia comme ni ko Serigne Saliou Gueye waxee rek maire Amy Dia dañ ko fi jàppoon jàpp boo xam ne jàpp bu doy war lañ ko jàpp sax. maire Amy Dia mag bu toll noonu nga xam ne mère de famille la quoi am na ay doom yu mag am na ay doom yoo xam ne sax mooy loolu ñu fekk ko jàpp ko suñu yemoon ci jàpp ko rek mu neex quoi mais dañ ci teg di ko jiiñ li nga xam ne àdduna bi yépp loolu la ñuy xeex quoi muy affaire terrorisme lañ ko jàppee affaire yu grave laa la wax nii affaire terroriste lañ jàppee maire Amy Dia to ay transfert d'argent rek lañ ko jàppee quoi nit ku nekk fii nii Sénégal mënoo wax ne man duma def transfert d'argent quoi moom loolu lañ ko jàppee ñu ne yónnee nga kii xaalis lu tax nga koy yónnee xaalis affaire yooyu noonu da ngay financer gars yi quoi pour ñu taal dëkk bi ci affaire yu mel noonu lañ ko jàppee quoi jëñ ko terroriste yóbbu ko prison maire bi nekk fa bu feebar bu métti ku xamoon maire bi avant muy dugg prison ak bi mu génnee prison da nga xam ne maire Amy Dia bii nii changé na trop sonnoon na foofu noonu tamit genre coono bu nekk sonnoon na ko foofu te du moom kese du maire Amy Dia kese comme niñ ko defee ay Sénégalais yu bari gouvernement Macky Sall dañ fi nekkoon di torturer Sénégalais yi quoi Sénégalais yi nga xam ne ñoo faloon Macky Sall teg ko fii Macky Sall wëlbatiku di ñu torturer dafa demoon ba jàpp ne moom ab yàlla bu ndaw lu quoi jàppee boppam yàlla bu ndaw di jàpp nit di tëj defuñu dara waxuñu dara xëy rek ne kii man daal xam naa ne fee la bokk xaar ma jàpp ko quoi jàpp yow prison di ko sonal foofu noonu ku feebar du génn du faju noonu la fa demee ñu ñëw ci kaw Maimouna Bousso dama déggoon gars yi naan ay kii nii dafa bokk Pastef nekkul waa Pastef ñoo ko waxoon naa ñi féete boor bële ci saytaan yi ñoo ko doon wax naan kii lu mu daj Pastef kii yàgg naa xeexal Pastef lu tax booba léegi nii joxuñ ko benn poste boo xam ne nit ñi danañ ko gis quoi mais gars yi Maimouna Bousso bi muy dugg ci Pastef duggul woon Pastef pour ay poste affaire yi comme ni ko patriote yi yëpp jàppee patriote bu dugg ci Pastef nekkul affaire poste moo tax nga dem bokk
wala leneen ak leneen affaire bi gëm-gëm la quoi gëm ne man mën naa defar sama réew gëm ne man samay wax mën na defar réew gëm ne man sama jëf mën na defar réew patriote yi loolu moo leen di dugal ci Pastef tey moo ngi ci liste député yi nga xam ne ñoo war a dem assemblée nationale ku nekk xam nga Maimouna Bousso engagement bi nga xam ne am na ko ci Sénégal quoi ku nekk xam na loolu noonu ak xeex bi nga xam ne moo ngi koy xeexal réew mi pour réew mi gën a jëm ci kanam damay ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye dafa nekk koo xam ne kenn xamul lan la Bara Ndiaye kenn xamul lan la quoi moom nee na jàngul français te Bara Ndiaye fu nit di teg tànkam koo xam ne jàng français Bara Ndiaye bu fa tegee tànkam rek yow du wurus ndax am na culture bi am na xam-xam bi Bara Ndiaye dafa nekk kenn koo xam ne moom kenn mënu ko juger moom fu ko neex lay fële li gars yi di teg di bind di xaar lii ak lii ak moom xalaatul bind question wala muy bind réponse wala muy bind leneen ak leneen boo ko tegee ci table foo ko cuxu mu fekk la fa loo ko laaj bu tontu la te ay wax yu grave lay wax gis naa nag gars yi di ko jéem a vaar fan yii nii mais sama gars juum ngeen comme ni mu wax ci Maimouna Bousso rek xam ngeen ne Cheikh Bara Ndiaye dafa taxawoon wax ne buggul benn poste boo xam ne dana ko am ci politique bi nga xam ne dugg na si loolu mooy dëgg tamit quoi moom bu muy dugg ci politique nekkul woon day xaar poste wala muy xaar ñu nominé ko lee ak lee moom waxoon na ko nee na bëggul poste quoi jarul ñu koy xaar poste te demandé wu ko kenn ñaanul kenn pour mu teg ko ci poste bi xaarul loolu quoi day xeex ngir bëgg Sonko day xeex ngir Sénégal loolu la Cheikh Bara waxoon quoi te loolu tamit mooy dëgg àdduna nag day dox ñi nga xam ne yéen a bokk di liggéey quoi bu ñu demee ba gis ne yow sa liggéey bi ngay liggéey rafet na te amal na leen njëriñ boo taxawee ci poste bii nii affaire dina gën a am njëriñ dañ lay jël par la force teg la fa dañ lay jël teg la foofu jox la poste boo xam ne dafa am njëriñ bu leen jéem a vaar Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara Ndiaye li mu wax moom la gëm quoi li mu wax rek la gëm poste taxu gaa dugg Pastef ak keneen poste taxu leen a dugg Pastef loolu noonu mooy dëgg quoi sama gaay di leen wax nag ngeen abonné di like vidéo yi maa ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo di gën a jéggalu waat bu baax a baax xam ne instant yi moom focus rek amul leneen jaajëf sama gaay